abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata ñaar fukki fan ci ramadan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñaar fukki fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la. bisub talaata bi li ñu ciy teete rek wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanuk bis bi, yow yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, yàlla na nga ma jéggal. allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. aaya bis bi sunu borom wax na ci alquran ne am na ci ñoom kuy wax ne yow sunu borom defal nu xéewal ci àddina ak ci àllaaxira te fegal nu mbugalum safara. suratul baqara aaya 201. wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weer wi teewal na leen muy weeru koor wi. guddi gu gën junni weer mi ngi ci biiram. ku ñu ko xañ nañu ko mbooleem yiw yi te it xañuñu aw yiwam lu dul ku ñu ko xañ. xadis bi ibnu maaja nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna hadha ash-shahra qad xadarakum wa fihi laylatun xayrun min alfi shahr man xurimaha faqad xurima alxayra kullah wala yuxramu xayraha illa maxrum. rawahu ibnu maaja. waxtu julli yi, suba waxtoom dana tàbbi 6h03 juróom benn waxtu yu tegal ñetti simili. tisbaar 13h44 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. takkusaan 16h44 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. timis 19h18 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. gee 20h29 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h18 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. di so 19h14 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent. waxtu jàpp wi muy waxtu yu ñuy bàyyi xëdd 5h56 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-benn. waxtu dog wi 19h18 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. naafila ak bis bi ci guddig ñaar fukkeel gi juróom-ñetti rakka la, muy doon ñeenti sëlmal. rakka bu ci nekk nga jàng ci suratul fatiha benn yoon, suratul qadri muy inna anzalnahu fi laylatil qadr benn yoon, suratul ixlaas muy qul huwa allahu ahad ñetti yoon. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.